xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mamadou Ibra Kane di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee Demain c'est maintenant ginnaaw ba ki ñu dippee Baba Abdoulaye Diop di akub sénégalais buy dund ca France daal di féetewoo ci parti bii di Pastef daal di bokk ci patriote yi jàppanteeg beneen sénégalais buy uyoo ci turu Bawal te mu daal di féetewoo ci parti politique bi ñu dippee jëli li ñu moom les nationalistes te kii di Tahirou Sarr di ko daal di jiite te li ni mel daal di sabab kii di Baba Abdoulaye Diop daal di jaaree foofee daal di génn àdduna kii di Mamadou Ibra Kane daal di nay xamal sénégalais yi que ne principal responsable yu daal di sabab li ni mel daal di am du lenn lu dul yoon bi nga xam ne moom la waa parti bii di Pastef daal di jël ak yoon bi nga xam ne moom la nationaliste yi daal di jël si li ni mel kii di Mamadou Ibra Kane ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef yoon bi nga xam ne moom lañ jël ci ëttu politique bi ak waa parti bi ñu dippee les nationalistes te Tahirou Sarr di ko jiite yoon bi ñu jël ci ëttu politique bi ne du yoon ñu gën ne ñooñee la majeure partie ci ay violence la ñuy daal di ootewu ci haine ak ci bot di wante xeet ne li ni mel nag conséquence bi immédiat bi moom mooy sénégalais yu bëri ñoo ngi dund waaye bëggantee tun te ne li ni mel mun na fee daal di jur akub xénophobie ne li ni mel nag moom moo war a sabab waa parti bii di Pastef mi nga xam ne Ousmane Sonko moo koy daal di jiite ak waa parti les nationalistes bi nga xam ne kii di Tahirou Sarr ñoom ñoo koy daal di jiite dañoo war a xoolaat seen taxawaay changer seen discours ndax ne réewu Sénégal bu ñu ko nawee fépp ci àdduna bi lu mu taxaw daal di nekk vitrine démocratie ci Afrique de l'Ouest la te ne li ni mel buñ ci amalee akub ñàngat dinañ daal di gis que ne lenn rek moom moo ko sabab te moom mooy jàmm ak dal ak déggoo gi nga xam ne moom la Sénégalais yi daal di am seen biir waaye nee nag luñ mujjee nemmeeku ci réewu Sénégal moom mooy que ne dernier parti politique yi nga xam ne moom lañ fi mujjee daal di sos ñooñee seen idéologie maanaam nu ñuy xalaatee xalaat bu dëgër la bu radical boo xam ne buñ ci bàyyut xel li ni mel mun naa daal di créer tension ba tension yooyee mujj daal di créer ay dee te dee yooyee tàmmale nañ di ko gis ndax ne kii di Baba Abdoulaye Diop nekkoon benn jeune étudiant bu brillant bi nga xam ne amoon na avenir ci kanamam daal di nañ koy rey ci ay détails yu politique te ne li ni mel mënoon nañ koo daal di éviter ci ñu xoolaat discours yi nga xam ne moom la ñuy daal di jibal ci ëtt politique bi waaye tamit ñu xoolaat bu baax a baax radicalité boo xam ne du jëriñ dara réewu Sénégal ñu daal di koy jël daal di koy tegee nale xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.